العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القدوس في غيب اللاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة الهاهوت المعبود في عوالم الملكوت والجبروت والناصوت، والصلاة والسلام على من انبسطت في هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به واتبعه من جن وإنس، صلى الله عليه وعلى آله صحابته أجمعين. المستمعين الكرام، نحييكم تحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بكينا بنو مستو الشيطان كما سيتر برمبي سبحانه وتعالى santuko cantuko yelloog màggaayam gi waaye sant yàlla cantuko yelloog nguuram gi waaye sant yàlla cantuko yelloog nameelam ak i dogalam ci jaam ñi nga xam ne lépp lu mu def rek ci jaam loolu li war jàmba la mu war ci moom mooy mu sant loola gërëm loola ànd ci loole borom bi subhaanahu wa taala dogal ci moom. kon ñu koy sant ci xéewal yi nga xam ne mi ñu koy defal moo xam yu nu yëg la wala xéewal yi nu yëgal la mbokk yi mboolem xéewal yooyu yëpp ñu ngi ciy ànd sant borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi ñaan yàlla mu julli ñi ci sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindeef moo gën mboolem li nga xam ne yàlla bind na ko ci ay mbindaafoon tànn ko ci biir mbindeef yooye ne tànn naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sama soppe ñu ñaan yàlla na yàlla julli ci moom jàmmal ay ñoñam ak i saxaabam. mbokk yi yéen ñi safoo seen chaîne télé YouTube Gandhi TV ñu ngi am mbégte kontante jàkkaarwaat ak yéen ci seen émission waaye ci beneen émission di émission waxtaanu ajjuma ki leen koy defal li seen mbokk daara Oustaz Alioune Lo ci feggoo ak sunu caméraman Alxaaji Baaba di it sunu technicien tabarakallah waaye di boole mboolem li nga xam ne chaîne bi lamboo na ko di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci biir réew mi waaye di ñuy déglu ci bitim réew moo xam mag la moo xam ndaw la góor jigéen ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la nuyu di la ñaanal yàlla defal la jàmm yàlla defal la sutura yàlla defal la xéwal. mbokk yi yéen ñi ñuy déglu ànd ak ñun ci seen waxtaanu aljuma tey ñu ngi ñëw ak yéen ci benn mbir moo xam ne waaye benn tomb boo xam ne war na képp ku di jullit waaye war na képp koo xam ne rek gëm nga borom bi subhanahu wa taala waaye war na képp koo xam ne rek mbindeef nga nit nga ànd ak nit ñi. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranul karim mu ne wa'budu llaha wala tushriku به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى وجار ذي الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مقتالا فخورا. borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ca mu ne yéen ñi nga xam ne yéen ay jaami yàlla ngeen na ngeen koy jaamu te bu leen bokkaale ak yàlla dara ñu koy wax ci suuratu Nisaa mu ne na ngeen jaamu yàlla bu leen ko bokkaale ak lenn waaye bu leen ko bokkaale ak kenn waaye bu leen ko bokkaale ak dara moom borom bi subhanahu wa taala. waaye nag jaamu googale lay koy wéral ba mu tax mu neex yàlla saf yàlla reconnaître ko ba bindal la ca tuyaaba ja mooy dafa war a ànd ak bil walidayni ihsaana. moo tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci xadisam ba ne ridallahi fi ridal walidayni wa suqtullahi fi suqtil walidayni aljannatu taxta aqdaamil ummahati. mu ne ngërmaande yàlla day mi ngi ci waajur yi gërëm la su fekkente ne waajur yooyee lañ lay gërëm lu neex yàlla la waaye su fekkente ne waajur ya lay gërëm ay jullit yàlla lañu waaye meram yàlla it mi ngi ci say waajur mere la su fekkente ne lañ lay mere lu naqari yàlla la waaye na fekk ñoom ña lay mere di ay julliti borom bi subhanahu wa taala.
nee na da ngay rafetal jëme ci waajur yi ak rafetal ay wa bil walidayni waxsinu bil walidayni ihsana wa ahsinu bil walidayni ihsana waaye nag mën a jege ñaal yi ci lañ bokk de wa bizil qurba wal yatama jirim ñi it ngeen rafetal jëm ci ñoom li ngeen warloo ak ñoom tabarakallahu li ngeen war a defloo ak ñoom ci ay xaq ci ay xuquuq ngeen matale ko tàmman ba mu mat sëkk insha allahu taala lii de le borom bi subhanahu wa taala digle waaye ngeen rafetal jëm ci miskin yi masakin yi nga xam ne tabarakallahu amuñu lu nu dundee xam ne bu nu lekkee ci suba gi du nu lekk ci ngoon gi masalan bu ñu ndekkee du ñu añ wala bu ñu añee du ñu reer noonu de na ngeen rafetal jëm ci ñoom di jël seen ay xaq li ngeen leen war a jox ngeen di leen ko jox jirim yi nag ñi ngeen di rafetale jëm ci ñoom mooy ngeen maanu seen diggante moo tax mu waxoon ca jël benn nga mu ne in xiftum an laa taadilu fa waxida wa in xiftum an laa tuxsitu fi lyatama waaw mu ne bu ngeen wóoree ne du ngeen maanu du ngeen diggu doomu ci jirim ñi na ngeen takk li ngeen man waaw bu leen takk ay soxna yu bëri nga xam ne jirim yi dafay wuute ñi leen njaboote bu ko defee nag ak dëngoo wala ak jéng dafay daal di am moo tax nañu matale jëm ci jirim ñi li ñu leen war a jox li ñu war a donn li ñu war a séddale ñu séddale leen ko tabarakallahu loolee la borom subhanahu wa taala digle waaye wa jaari dil qurba dëkkando bi nga xam ne ay jege ñaale ngeen maanaam da ngeen a dëkkoo da ngeen a jegoo maanaam da ngeen a nekk ay mbokk ba noppi waaye nag ngeen nekk ay dëkkandoo maanaam sa wàllu baay wala sa wàllu yaay wala sa wàllu nijaay wala sa wàllu bàjjen ngeen bokkoo ko ba noppi nag ngeen dëkkoo dëkkandoo nag mën na nekk comme ni ko yéen sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ne ñeen fukki kër ci kanam waaye ñeen fukki kër ci ginnaaw ci ndeyjoor ak càmmooñ ñooña fa nekk ñëpp mën nañ leen a tuddee ay dëkkandoo loolu lépp tabarakallahu ay dëkkandoo lañu ñii ne déedéet boo toggoon tey taalaale xet ga fa mu àgg ci ñamu àgg ñoom ñëpp say dëkkandoo lañu da nga leen war a séddaale da nga leen war a sédduwaale kon moo tax mu ne wal jaari dil qurba ak it wal jaaril junubi ñi nga xam ne ay dëkkandoo ngeen ci wàll maanaam yéen a bokk rek koñ bi nga xam ne da ngeen koo dëkk wa sahibi bil janbi wa bini sabil ak ki nga xam ne tamit tabarakallahu da ngeen ànd aw yoon kookulee dama dox ko xaq bi nga xam ne moom la yelloo ak ñi nga xam ne moom na ko seen i ndeyjoor mooy jéebeer yi nga xam ne doon ngeen leen wala jaam yi nga xam ne tabarakallahu jox nañ leen ko ñuy seeni sang mu ne yàlla borom subhanahu wa taala ne man day bugguma kenn kuy puukoyu ci yii daal mu fi lim nee na buggul kenn ku ciy jeng buggul kenn ku ciy puukoyu lu dul matal li nga xam ne moom moo war mbokki ixwatul iman fi hadi al aya amara allahu tabaraka wa taala yàlla borom subhanahu wa taala da cee digle ci bëree bëri moom ñu jaamu ko ca bañ ko bokkaale ak kenn mooy yaani bi ibadatillahi wahdahu wa an la yushrik bihi shay'an waaw li mu ci digle mooy digle ak rafetal ci waajur yi waaye digle ak rafetal ci bokkoo gi waaye digle ak rafetal ñeewante jëme ci jirim ñi waaye dimbale ñi nga xam ne tabarakallahu ñoom dimbale ñi nga xam ne tabarakallahu ñoom ñooy miskin yi waaye dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy tukkikat yi mbokk yi li mu nam rek ci wax jooji nga xam ne li koy tekki mooy aljaaril junub ak aljaari sil qurba tabarakallahu wal jaaril junubi mooy jaaril qarib mooy wal jaaril baid mooy dëkkandoo bi nga xam ne xarib ay xuraba ngeen maanaam da ngeen a bokkoo waaye dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a sorewoo ci ak mbokk maanaam tabarakallahu noonu la ko borom subhanahu wa taala waxe moo tax mu ne al jaari alladi baynaka wa baynahu xaraba waaw maanaam benn xaraaba dafa am seen diggante ne na ko am na xaq yoo xam ne tabarakallahu da nga ko war a matale seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dénkaande woon na ci xaqi dëkkandoo mel na day képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc am na mooy yowmal qiyaamati waaye gëm nga jekki am na gëm nga fay jëf am na na ngay rafetal jëm sa dëkkandoo na ma ko waxoon ci xadis mooy man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yuxsin ila jaari ci beneen riwaaya ba mu ne fala yudi jaarahu ñëw ne ci beneen riwaaya fal yukrim jaara nee na képp koo xam ne day gëm nga ne bis penc am na
gëm nga ne tabarakallahu yàlla am na gëm nga malaayika yi gëm nga mboolem ni yàlla bind waaye gëm nga ne dekki fay jëf am na nee na ngay rafetal jëme ci sab dëkkandoo waaye nee na ngay rafetal tabarakallahu jëme na ngay teral sab dëkkandoo waaye bul lor mukk jëme ci sab dëkkandoo mbokk yi lor ci sab dëkkandoo nag jamono ji moo bari lool ci ay loranga mooy tabarakallahu jël nit maanaam di ko lor ci say kaddu waaw di ko lor ci say kaddu yu ñaaw lu ñaaw lu nekk nga jël ko teg ko ci ab deram di ko tuumaal loo xam ne amuloo ci benn firnde bu leer amuloo ci benn dalila boo xam ne leer na naññ ni kii lii ñu koy waxal moom la wala lii jee ñu koy tuumaal moo ko jël wala moo ko def mbokk yi loolu bëri na loolu ci jamono ji buñ ko mënee moytu tabarakallahu nañ koy moytu bëri na jafe-jafe yu am ci jamono bi ci biir dëkk bi ci biir réew mi tuumaal askor nga xam ne ay dëkkandoo ngeen nga waxal ko loo xam ne defuwut nga waxal ko loo xam ne aussi waxul nee na loolu nañ ciy def traitation loolu baaxul nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax a baax nga xam ne bëri na ci bokk na ci lor sa dëkkandoo mooy di tabax waaw nga tabax yëkkati sab tabax ba mu fatt fi ngelawam wala jaar maanaam aération bi mu waroon a am amatu ko nga xam ne léegi ngelaw mënatu dugg ci këram lor nga ko nee na loolu it war nañ koy moytandiku bu baax a baax a baax tabarakallahu bokk na ci xaq yi nga xam ne sunu tund wi fi nga xam ne fi la kaddu gi jibee di ñëw seeni nopp ngeen di ko déglu wala ngeen di ko gis di image bi di bawoo fi ci diwaan bu Gandé ci commune bu Gandé di nuyu mboolem ñi dëkk ci gox bi yëpp tabarakallahu moo xam ñu dëkk fi di fi yeewoo wala ñu dëkk fi te yeewuñu fi di yeewoo feneen ñu ngi boole ñëpp di leen nuyu de passage nga xam ne fii ci gox bi da ngay gis ay mbedd yoo xam ne fosse perdue lañ koy tuddee nga xam ne dafay lor mboolem ña fay jaar di ay dëkkandoo ci xet ga ca salte ga ca tilim ga léeg-léeg nga gis ci fosse boo xam ne dafay wala ngaan dugg ci kër jaamoor nga xam ne loolu mbokk yi xàq la joo xam ne xamuloo fan nga koy faye ëllëg yawmal qiyaamati loolu mbokk yi bëri na lool ci suñu localité bii ñu nekk mbokk yi loolu war dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax bañ a lor nit ki ci mbedd yi ci fosse ba ci mbedd mi sax maanaam waroo cee lor nit léeg-léeg nit solu ba noppi jaar fa mu jaar ay yéreem tabarakallahu am nu mu def loolee ka def fosse ba foofu moo yore xàq ja léegi-léegi nga gis nit sol ay yére yu set jaar fenn tabarakallahu sobe sa tis dal ci yére yooyu mu julliwaale sobe bàkkaar ba dafay dal dak ci ka nga xam ne moo waral loole moom moo sabab mbir mu mbokk yi loolu bëri na lool ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi xàq ji yaatu na lool ci dëkkaale gi boo demee ci garage yi chauffeur ci ak client yi ñoo fi dëkkoo xàq ja bëri na fa lool boo demee ci biir oto yi xàq ja bëri na fa lool boo demee ci kaw tali bi diggante chauffeur ci homme de tenue yi mbokk yi xàq ji bëri na fi lool waaye boo demee ba ci ñuy dëkkaale ci biir assemblée nationale xàq jàng fa na xus bëri fa lool ku ci nekk xàq ja nga warloog sa moroom matale woo ko noonu lay demee ba ci biir gouvernement bi xàq ji bëri fi lool ba ci opposition bi xàq jàng fi na wees na xas bëri fi lool noonu lay demee ba wër biir réew mi yëpp boolem foo dem xàq jàng fa ñi dëkkaale bokk lanu bokk noonu lay demee ci bëri wu liggéeykaay bi ki ko bokk di liggéey ku ko ay dëkkaale ngeen ba baa ngay wàcc waaw ki ngeen bokk di liggéey même entreprise ay dëkkaale ngeen ba baa ngay wàcc am na xàq yoo warlu ak moom mooy nga di ko nuyu mooy boo gisee lu koy lor nga fànqal ko boo gisee lu koy jariñ nga wax ko bu leneen beneen défaut di bëggee ñëw ci moom nga wax ko waaye léeg-léeg mbokk yi da ngay bokk nit entreprise yekkamtoo lu dul am benn loraanga buy ñëw rek nga daal di koy nëbb ngir mu lor ko moom mu jugee ci entreprise bi wala yaadu billah allahu akbar mbokk yi loolu bëri na da ngay gis sax koo xam ne mi ngi def benn défaut nga gis ne moom njaata gi gisu ko nga dem fexe weejo ko nga dem boole clamé ko njaata gi ba njaata gi dàq ko pour ñu dàq ko xam ne nit ki sax bu la mën a liggéey ba nga génn entreprise bi da koy def kon kooku lay bu gisee loo xam ne lay lor nga xam ne loolee mën naa tax nga génn ci entreprise boobalee dafay fexe ba loola am noonu lay demee ci mboolem mbir yi noonu lay demee ba ci dugg ci biir policiers yi noonu lay demee mbokk yi ba ci biir sëriñ si ba ci biir waaraatekat yi ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngale léeg-léeg nit wax musiba boo xam ne dañuy xam ne lii mën na ko yàqal carrière am duñ ko gaaw femm waaye dañ koy bàyyi ba mu wax ko mu jural ko musiba boo xam ne mu rëy la
mbokk yi daal ak dëkkandoo yaatu na bu jàpp nag dëkkandoo rek dafay yam sax ci biir dëkk bi ci localité bi déedéet dëkkaale génn na localité bi même tool yi ngeen bokk di bay fa jamono ba ngeen di bay ay dëkkandoo ngeen yéen a bokk loola ngeen di bokk ku ci nekk na fanqal moroomam ak loraangam yonent sallallahu alayhi wa sallam de borom bi subhanahu wa taala wax na ko ne ko wa in min al mushrikina stajaarako fa ajirhu fekkente ne sax ab bokkaale kat koo xam ne gëmul yàlla tabarakallahu waaw koo xam ne gëmul yàlla sax moo ñëw garanti loola boppam maanaam dëkkaale ak yow sàmmanteeg yow ay kóllëre boo gisee lu koy lor waay ngalla waay wax ko waaw boo gisee loo xam ne sax dana ko jariñ ci diggante ak borom bi subhanahu wa taala nga yeggee ko noonee nga koy ngay def ak moom dana dem sax ba dana ko tuub loolu am na benn yahud bu ci tuub ci diggante moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rafetoo ak dëkkaale ok dañuy bañ a dugg foofu di fa lang ci biir waxtaan wi ndax waxtaan bi dafa xaw a yaatu tuuti mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fal yukrim jaarahu arwawu muslim waaw moo tax mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca dénkaaneem googale ne yaa nisaa al muslimaati laa taxqiranna jaaratun li jaaratiha wala qirsina shaatin wala qirsina shaatin mu wax ne bu benn jigéenu jullit xeebal menn dëkkandoom ay mbiram ak lu mu ndaw doonte ne xir ci shaat la maanaam lu mu ndaw maanaam doonte la lu tuuti la as tomb la maanaam bu nga ko xeebal lennam loolu nag dafa bëri mbokk yi sax sunu mbokk jigéen ñi xeebaate gi na xas tabarakallah da ngay gis ku sañse tabarakallahu solu ñu ne ko yow de diw de li mu sol diw de la mu yóbbu ci xew wa yëgu xanaa gisoo diw de xanaa bàyyiwul kenn ci kër ga diw de xanaa amul borom kër diw de xanaa jëkkëram bi defulu ko dara loolee ay kaddu la yoo xam ne kaddu yu loraange la mbokk yi nañu ko bàyyi loolu lor sa mbokkum dëkkandoo la ak lu mu néew bu ko xeebal moo xam lu mu def la moo xam lu mu sol la moo xam su fekkente ne lu jëm ci lu baax la mbokk yi bu ko xeebal loolee la am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xayrul jiraani inda allahi xayruhum li jaari comme na ma ko waxee woon ne xayru ashaabi inda allahi xayrun li ashaabihi ki gën ca àndandoo mooy ki nga xam ne moo gën ca ñam yi àndal fa yàlla waaye ki gën ci ay dëkkandoo fa yàlla mooy ki nga xam ne moo gën a baax ci ay dëkkandoom mbokk yi da ngay gis koo xam ne dafay dëkk ci benn localité dafa def lu baax dafa joxe lu baax dafa wax lu baax waaye une fois mu génn jëm ci beneen localité rek dafa ñu ne diw mooy dog bu mu gàcci déedéet dugal bu mu gàcci waaw dogal bu mu gàcci de tabaraka dogal bu mu gàcce de dog bu mu gàcce mooy nga fexe ba localité bi nga dëkk quartier bi nga dëkk nga defar ko ba mu ne boy ba maanaam képp koo xam ne ñëw na ci quartier booba na dëkkandoo bi day defal na ay mokki dëkkandoom waaw waaye génn foofu lay dem ci beneen quartier wala beneen localité wala beneen commune wala beneen réew dafa def lang fay def nga yaakaar ne yaa ngi def lu baax yaa ngi def lu baax naam la ngay def lu baax la waaye nga def ko fa nga ko waroon a defee moo gën man nga defee ko ci say dëkkandoo ndax kat benn da ngay commencé ay wàññi dafay commencé ci benn te benn ci sa bopp nga war a commencé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrul jiraani inda allahi xayruhum li jaarihi rawal xaakim mu ngi ko wax ci mustadrak gamba fi mustadraki alxaakim abu dar algafaari baal ma wax na ne inna qalili sallallahu alayhi wa sallam awsaani fa qaal إذا طبقت مرقا يا أبا ذر إذا طبقت مرقا فاكثر ماءه ثم انظروا أهل بيت من جيرانك فأصبهم منها بمعروف رواه مسلم الله أكبر بكي لي دي بريتول لي دي بريتول togg ba noppi maye lii de néew na lool rawatina nag la nga togg bu dee ci soppeegu la mbokk yi lii de bëreetul mu ne yow Abaa Dar boo toggatee lu ñuy dippee ni ki soos mooy loo xam ne ma ne sa tànk ci am ñeex nee na nga bëril ñeex ma soo mënul mosle ci dog wa fexeel ba tànk ci ñeex ma mosle ko tabarakallahu loolee dana sàmm ak dëkkoo dana sàmm ak dëkkandoo ndax dëkkandoo ko jàmm ci gën mu ne ko yow Abaa Dar mu ne ko na nga mosale
xool ña la jege ci dëkkandoo nga mosale leen ci ñeex moomale nee na su boobaa loolu dana nekk loo xam ne ak njëkk la kon mbokk yi li nu war mooy ñu ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala na mu waree waaye ragal ko ci mboolem li mu ñu digal ñu jéem a def sunu kéem kattan waaye ragal borom bi subhanahu wa taala ci li mu nu tere ñu déema mooyu sunu kéem kattan ndax loolee am mbokk yi dëkkandoo nag dañ koy xaaj ci ñetti xaaj ci ñetti pàcc ci yenn borom xam koy xam naa fi lu ñu daanalee kàddu gi ndax daanaka li ñu cërale woon ci waxtu dafay bëgg a jeex xam ngeen ne jamono bi dafa xat jamono sax xatul waaye ñun jamono sax ñoo xat ndaxte yitt yi dafa bëri lool ak yu tëyi tëw a sotti rawatina ci weer bi gars yi wax nañ ne xaj baaba gars yi wax nañ ne weeru janvier koppar yi du bëri wax nañ ne bunt yi dafay tëju tabarakallahu kon looloo tax yitt yi dafay bëri lool léeg-léeg nga dikku ne weer wi dafa gaaw wala koor gi dafa gaaw ñëw fekk yitti problème lay bëri ci bopp bi da ngay xëy ndey Kumba Njaay na la ni jaay tabarakallahu kon loole moo bëri ci bopp jàmm ñi ñaan yàlla na yàlla oyofal ko ci bopp yi yàlla na yàlla def ci poos yi dara waaye li ñuy tëjee mooy xaqi dëkkandoo nee na ñetti la mooy dëkkandoo bi nga xam ne jaarum la wax xaqun waxida nga xam ne benn xaq ngeen amoo ak dëkkandoo bi nga xam ne ñaari xaq ngeen amoo ak tabarakallahu ki nga xam ne ñetti xaq tabarakallahu moo la war sa diggante ak moom aljaarul muslim du rahimi fa huwa xaqul jiwaar xaqul islam wa xaqu rahim mbokk dëkkandoo bi nga xam ne tabarakallahu ab jullit la waaye sa mbokk la kooku ñetti xaq war sa diggante ak moom mooy awalan ba ci jiitu lañ ciy jiital mooy xaqu jullite gi d'abord ndax moom mooy priorité li nga war ci moom ci diggante islam gi na nga ko matale boo gisee lu koy jëriñ ci diine wax ko ko boo gisee lu koy lor loo xam ne diine lu koy tere wax ko ko mu bàyyi ko tabarakallahu noonu la mbiri demee ak dëkkandoo bi nga xam ne ab jullit ngeen ba noppi yéen a dëkkaale maanaam da ngeen a nekk jullit ba ngeen dëkkaale xaq dëkkandoo gi xaq jullite gi waaye ba toppi ngeen bokkoo ngeen nekk ay mbokk li la war mooy jokk mbokk ga xaq ak mbokk gi mooy su feebaree nga seeti ko bu nangamee comme ni nga xam ne moom moo war ci jokk ak mbokk xam naa ne du ñàkk bis dana ñëw danañ ci ñëw incha allahu taala ci wàllu jokk ak mbokk ak dëkkandoo bi nga xam ne ñaari xaq moo war ak moom mooy xaq dëkkandoo bi nga xam ne ay jullit ngeen waaye maanaam du ngeen ay jege ñaare maanaam du ngeen ay mbokk waaye yéen a dëkk nee na kooku ñaari xaq moo war sa diggante ak moom ak dëkkandoo bi nga xam ne tabarakallahu moom ay ñaari maanaam ak dëkkandoo bi nga xam ne ay mbokk ngeen waaye du ngeen ay mbokk jullit maanaam ay mbokk ngeen ci geño waaye ay jullit nga ay yéen a bokk dëkkaale ba tey loolu jokkal mbokk ga ca falak sa diine yamale am na foo xam ne bu ca ànd ak moom lu ngeen bokk même sa baay bi la jur même sa yaay bi la jur am na foo xam ne doo ca ànd ak moom waaw doo ca ànd ak moom borom subhaanahu wa taala wax ne bul mukk ànd ak bul wax mukk càmbay wala taqul lahuma uffin wala tanhuruma waaw bul wax sa ñaari waajur càmbay bu leen wax mbas waaye yéen a soof na nga ànd ak ñoom wa sahibhuma fi dunya ma'rufan na nga ànd ak ñoom ci dunya ak ñekk waaye nag wa in jahadaka nag waaw kay foofu mooy mbir mi buñ la bëgg dugal ci loo xam ne yàlla àndu ca yow jullit nga moom du jullit bëgg laa def loo leneen bañal waaw loo ko sédd xaq boobale tabarakallahu waaye beneen bi mooy dëkkandoo bi nga xam ne ay dëkkaale ngeen waaye du ab jullit mbokk yi kooku ñaari xaq nga war ak moom nee na xoolal neka la borom subhanahu wa taala saxale loolu ci alquran comme li ma ubbi woon sànq wa in min al mushrikina istajaaruka fa ajiru hatta yasmaa kalaam allahi yàlla nee na sallallahu alayhi wa sallam nit lu mu bon bu ñëwee dénk la boppam tabarakallah na nga ko nangul dénkaane googale ba nga dégg kàddu yàlla ci loola ba mu bàyyi looloo ko nga sor ko bàyyi te xam naa ne borom subhanahu wa taala du ko bàyyi lool yonent sallallahu alayhi wa sallam qaala sallallahu alayhi wa sallam ahsin mujawarata man jawaraka nee na rafetalal dëkkandoo bi nga dëkkaaleel ki nga dëkkaale rafetalal seen dëkkandoo nee na takkun musliman da nga nekk di ab jullit ñenn ñi wax ni sax la ma doon wax ci ñin fukki kër yi ki nga dégg nodd tabarakallahu nodd mooy waxuma noddu jàkk gi de noddu jàkk gi moom ñëpp koy dégg waaw mooy ci benn matériel ci benn utiliser woo benn rajo waaye taxaw nga sa kër na allahu akbar nodd ba fa sa baat yam ke ko mujjee dégg ci sa dëkkandoo yi da bokk
xaj baaba nga taxaw seen digg kër nga ne allahu akbar noddu ba nodd gi jeex mooy lu jafe nag ta jamono yi noddu dinañ ci ñëw incha allah du ñàkk si beneen émission noddu ndax lu jafe-jafe goog te gars yi yaakaar na yomb na ku jug rek noddu kon mbokk yi war nañ ko jàngale ci jàkka yi ci jumaa yi boo taxawee si kër noddu ka mujjee dégg noddu googale kooko dañ koy limaale ci sa dëkk ci say dëkkandoo moo xam ki ko dégg ndeyjoor ki ko dégg càmm ki ko dégg ci penk wala ki ko dégg ci sowu ñoo ñëw da ngaa war rafetal jëmee ci ñoom mbokk yi mu ngi noonu nekkoon seen waxtaanu ajjuma tabarakallahu nekkoon ci xaqi dëkkandoo waaye li ci borom subhanahu wa taala digle ci alquranul karim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ko mbokk yi dinañ ci ñëw insha allahu taala amaana ci yeneen i jotaay ci kanam a kanam ci détaillé ko benn par benn insha allahu taala ba ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu ñu mën leen a dégtal lu nu mën a déglu loolu rek mooy sunu mbégte ngir lépp lu ñuy wax ngeen mën koo dégg mën koo déglu waaye mën koo jëfe jariñoo ko waaye bu nu sanoo yi lépp luñ leen wax it day nekk loo xam ne lu leer naññ lay doon kon lépp luñ fi wax loo xam ne lu leerul la lu lëndëm la ñu ngi leen koy jéggalu du ñàkk bis dina ñëw ñu leeral ko waaye lépp lu fi dëngit ñu ngi koy jéggalu waat borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom moo bindu jaam ñi waaye di wax ne lépp loo xam ne jub na fi ba leer nañ ñi rek ñu ngi koy sante allahu subhanahu wa taala ndax moom mooy waxloo kiy wax waaye it mooy leeral kaddu gi génnee ci gémmiñ gi tabarakallahu ba gaa yi mën ko dégg waaye bu nu sant yàlla borom bi subhanahu wa taala ci loolu ba noppi di sant sunu réalisateur nga xam ne moo tax ngeen mën a dégg li nga xam ne moom ngeen di dégg mooy xaj baaba ñu ngi koy sant bu baax a baax xam ne moo tax ngeen mën a dégg kaddu gi waaye di gis jëmm ji fa ngeen ko mën a gis fu ngeen mën di nekk ci biir réew mi waaye fu ngeen nekk ci bitim réew ci àdduna wërngal këpp di ngeen mën a gis jëmm ji xeebu ji ki doon wax ak yéen nag di seen mbokku daara Oustaz Alioune Lo fii ci commune bu Gandé nekkoon ci chaîne YouTube télévision chaîne YouTube Gandé TV ngeen di wéy di abonné di partager ñu ngi gis abonnement yi waaye ñu ngi gis partage waaye nag di leen like vidéo yi da ciy baax loolu mooy tax vidéo yi gën a tasaaroo ci àdduna wërngal këpp yal na yàlla defal ñu dégg ak topp defal ñu dara suñuy post defal ñu jàmm ak jàmm loo xéewal ak xéewlu ci barke alquran karim yal na yàlla defal ñu mucc ak mucc léegi wéeru waay bu dëgër ci barke alquran karim yal na yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit dëgg-dëgg way ommatul ñeel borom subhanahu wa taala jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ba beneen yoon